géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be waaja Allah kul fan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بر يا فتاه يا عليم يا مالك الوهاب يا حكيم علم فؤادي من لدنك علما ونورا قلبي وزدني فهما لقن لساني واحللا منه عقاد واجعله ذاكرا وشاكرا عباد متعني الدهر بالسمع والبصر وقوني بجاه أفضل البصر الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على رسول الكريم الذي بلغ ما أنزل إليه ووضح لأمتي أحكام الدين وكل ما يحتاجون إليه وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء مشاهدون الكرام والمشاهدات السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته نونغي سانت يالا جولي تي يونت بي صلى الله عليه وسلم دي سانت شيخ احمد الخديم دي زيار دي ماغال دي ñaanal Serigne Touba Serigne Mouhamadul Muntaka yàlla na fi yàgg te wér yàlla na dund lu ko soob yàlla na liggéey lu foog ko njortam ànd koog njaboot gi ak taalibe yi waaye kilifa diine yëpp bokk fi yàgg ak moom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa nu def ak yéen waxtaan ci li nga xamante ni moo dëkkmal muy màggaluk Serigne Abdoul Khadir Mbacké Serigne Abdoul Khadir Mbacké mooy doomi Serigne Touba ak soxna Aminatu Serigne Abdoul Khadir ganem àdduna la ñuy màggal ci ñetti fan ci Tamxarit waaye Serigne Abdoul Khadir moom buñ ko doon waxtaane dañu wax ne la sayidatuna Aïchatu alayha salaam waxoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom soxna su tedd soxna Aïsa dafa waxoon ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Alqur'an kon mën nañoo jàpp ne Serigne Abdoul Khadir it mooy Alqur'an ndax tànkam ci fardu la ko teg ak sunan doon koo xam ne Alqur'an rek la dundee. rawatina baat bu ñu wax istiqaama moom siiw woon na ci moom istiqaama nag mooy li am solo ci doomu aadama ndax xam nga ne istiqaama mooy jub te jub nag mooy jaar ci siraatal mustaqim moo tax diir bu gàtt bi mu fi nekk xalifab Serigne Touba kàddoom yëpp ci istiqaamatu rek ci la doon jëmalee jaam ñi moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké Jili istiqaama jooju nag xam nga jub moom yàlla suñu borom moo rëdd aw yoonam na ne sama yoon waa ngi moo yoon wu jub yi jaar leen ci wa anna haza sirati mustaqiman fattabiuhu wala tattabiu subula fatafarraqa yàlla moo waxoon ne yoon wu jub baa ngi jaar leen ci ku tegg yoon wi rek jiyoo nga ak ndigalu suñu borom yoon wu jubbi sax nit bëgg na ci jaar ndax xam nga ne fàccatul kitaab boo koy jàng ginnaaw boo bàkkee yàlla ci alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din nga xam ne foofu dangaa bàkk yàlla wax ko moomeel gi mu am nga tegaat ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ne ko yow la nuy jaamu ci yow la ñu sàkku ndimbal waaye ñett yi nga moomaloon sa bopp nag mooy la nga waxaloon yàlla ne ko yow jaam bi nga xam ne yaa soxla loolu nga wax yàlla ne ko ihdina siraatal mustaqim yàlla nga nu jubal ci yoon wu jub bi kon loolu doomu aadama saa yu nekk mi ngi jàng Fatiha
bu fekkee gëm na yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaamu yàlla kemtalaay kàttanam saa su nekk mi ngi jàng fatiha fatiha jooju soo koy jàng yaa ngi ñaan ci biir fatiha ngir yàlla teg la ci yoon wu jub bi kay yoon wu jub bi nag mooy yoon woo xam ne ku ca jaar rek am nga tawféex loolu yàlla moo ko wax ci alquran inna allazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu ala taxaafu wala taxzanu wabsiru biljannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fi hayati dunya wa fi alaxira walakum fiha ma tasti anfusuhum walakum fiha ma taddaun nusulan min xafur rahim yàlla sunu borom ne su fekkee gëm ngeen ma ñi wax ne yàllaay seen borom waaye ba noppi jub ñi wax ne yàllaay seen borom ba noppi nag jub man nga ne yàllaay sa borom te doo jub kon ñi wax ne yàllaay seen borom inna allazina qaalu rabbuna allah waaye summa staqaamu nga xam ne jub googu ci lañ nekk yàlla ne ñooñu day bu ñu demee bay génn àdduna ay malaaka ñooy wàcc ci seen kanam naan leen bu leen tiit bu leen jàq bég leen àjjana ngeen jëm lu tax loolu ndax képp ku nekk ci àdduna jub doonoon nga xaritu yàlla nahnu awliyaukum fi hayati dunya xarit gi nga xaritoog yàlla ba njubam gi nga tàmm ko jël njubam gi dox ci yàlla ne la kon bu yomal xiyaamee lépp lu la soob rek ma defal la ko ndax wàccuwaay ba ma lay wàccee mooy wàccuwaay boo xam ne kii jéggale te yërmande moo la fay wàccee kon baatu istixaama boobu mooy jub Serigne Abdul Xaadir Mbàkke ci la nekkoon Serigne Abdul Xaadir nag moom keroog bi mu ganee jamono moom Serigne Abdul Xaadir Serigne Touba dafa woo maam Thierno Ibra Faati borom Daaru Muxti Baye Cheikh Balla mu doo Balla Abbas ak Subayru maami Cheikh Modou Kara moom la Serigne Touba woolu ne ko soxna Aminatu am na gan waaye dama bëgg nga joxe ko tur waaye nag gan gi kat dafa am lu mu ëndaale dem gi ngay dem ba ngay dellu si koo fi dajeel yàlla jégal na koy bàkkaaram yaramam araam na sawara ci barkeb kooki ngay tuddi kon sëñ Abdul Xaadir moom bi mu gënee jamono rek la ngënee lam tàmbalee feeñ moo tax maam Thierno Ibra Faati yoonam woowu yàgg na ci lool ndax bëgg a xeetali jaam ñi ndax la ko magam ju baax ji sëriñam ba waxoon ne ko sag dem ak sag dellusi koo fi dajeel jéggal nañu ko yaramam araam na sawara ci barkeb koo ki ngay tuddi moo tax borom daaru keroog fu ne jaar na fa nit ku ne gis na ko ngir bëggal jaam ñi yërmande sëriñ Abdul Xaadir xam ngeen ne moo doon imaamu Tuuba ndax jaamu yàlla ga ak teg tànkam ci sunna ak xam-xam ba ak mbaax ga ak laabiir ga ak yiwén ga ak lépp loo xamante nii mooy xeeti makaarimul axlaax daje na ci jëmmi Sëriñ Abdul Xaadir jiite ngooku muy jiite juma boo demee këram jàkka ja mooy jiite julli juróom yi Sëriñ Abdul Xaadir julli googu sax xam na tawfeex gu ci am waa daayira fii xidmatul xadim ñu nga xuru naar daayira Sëñ Abdul Xaadir lanu danoo siyaare ci Sëñ Abdul Xaadir ànd ak taalibe bi Sëriñ Fàllu bu ñuy wax Moustapha Diagne bi ñu siyaaree Sëñ Abdul Xaadir sëñ Moustapha Diagne daal di ne Sëñ Abdul Xaadir man de yi dafa am lu ma la bëgg a laaj su ma camoon digal Sëñ Abdul Xaadir ne ko laajal mu ne ko taalibe yi kat dañoo xër ba dañoo wax ne yow koo jiite bisub àjjuma yaramam araam na sawara Sëñ Abdul Xaadir keroog daa yëkkati loxo ya ne ko ak juróomi waxtu yi ci la bokk subaak tisbaar ak takkusaan timis ak gee képp ku dox sama ginnaaw sa yaram araam na sawara kooku mooy Sëriñ Abdul Xaadir Sëriñ Abdul Xaadir ku dëggu woon la ci ay waxam Sëriñ Abdul Xaadir nag ku amoon maslaa la ku bëggoon mbokk la saa boo ko nuyoo ne ko caam laa sant wala nga nuyu ko ne ko ba laa sant wala nga nuyu ko ne ko mbay laa sant dana fexe ba ci biir waxtaan ak yow ba tuddal la koo xamante ni mbokk lay doon ci yow ndax ku bëggoon mbokk la ku ko daan xeeñtu la moom Sëñ Abdul Xaadir Mbakke waaye nag laakar waa du nu mën a bett ci moom ndax mooy doomi Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa
mi nga xam ne mooy wajuram ku ko doon waxtaanee da ngay wax la nga xam rek waaye xam ko jafe na ndax moom sëñ Tuubaa ci boppam moo waxoon ne ku dul yàlla xamoo ma xaabat maqaami an siwal baaxil karim wa innani abdun xadimun la yarim sama maqaama nëbb na ku dul yàlla dikk naa ci jamono di jaam buy liggéeyal rasulullah yi liggéey boo xam ne du dog sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke kooku la doon noonu sëriñ Fàllu Mbàkke borom Ndindi am na bis mu woote ne dama bëgg képp kuy dékk sama kàddu nga ñëw ci sama kër gi sëriñ Tuubaa damay gane si ndeysaan mbooloo ma bari lool yor ba tar oto ba gaaree sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke wàcc sëñ Fallu ne leen sëñ Tuubaa mu ma gane si mi ngi nii keroog ku ko ziyaar daan la ziyaaral sëñ Tuubaa kooku mooy sëñ Abdul Xaadir Mbàkke Jiili waaye ci tëjal la waxtaan wi ci sëñ Abdul Xaadir mooy dañu lay génneel portale bi nga xam ne ki ko portale mooy Alaaji Abdul Asiis Si Dabaax xalifa Alaaji Malick Si radiyallahu anhu Alaaji Abdul Asiis Si Dabaax mbaax ga ak makaarimul axlaaq jane ca moom ak may yàlla ya ne ca moom ak tabe ga nekk ca moom rawatina tabe ci wàllu darajaam sëriñ Abdul Asiis Si xalif général radiyallahu anhu noo ngi ñaan yàlla dolli leeram di ñaanal it doomam sëriñ Maodo nga xam ne fa baayam tegoon tànkam rek fa la ko teg ci bëgg diine bëgg këri diine yi dox ci këri diine yi moom sëñ Maodo noo ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko te wéral ko waaye sëñ Abdul Asiis Si Dabaax moo ñu wax kan mooy sëñ Abdou Khadir dani sëñ Abdou Khadir de moom sëñ Abdou Asiis mooy wax kaana taqiyan aliman sunniya wa xaifan li rabbihi mardiya sëñ Abdul Asiis Si Dabaax Tiwaawan nee na bu ngeen xamul sëñ Abdou Khadir Mbàkke kaana taqiyan ku ragal yàlla la aliman ku bari xam-xam la sunniya koo xam ne mooy sunna rek dafa teg ci tànkam ci sunna bay sunna kaana taqiyan aliman sunniya wa xaifan li rabbihi mardiya ragal na boroomam te ko am ngërëmal yàlla la ñu ne sëñ Abdou Asiis Si Dabaax mu ne sëñ Abdou Khadir Mbàkke day yërmande la woon rek ci jaami yàlla yi kaana rahiman bi ibadillahi te da leen doon sàkkul ngërëmal yàlla wa taliban lahum ridal ilahi ñu ne sëñ Abdul Asiis mu ne kaay leen ma wax leen kan mooy sëñ Abdou Khadir sëñ Abdou Khadir Mbàkke ñu naa sëñ Abdul Asiis ne ak a bëgg rasulullah yi ñu ne waaw moom Alaaji Abdul Asiis Si Dabaax kan ngay tëkkaleel sëñ Abdou Khadir Mbàkke ci bëgg rasulullah yi déggal sëñ Abdul Asiis mu ne mi ngi mel ni baayam ci bëgg rasulullah yi wa kaana kal xadimi fi mahabbati xayril bariyati safi ummati nee na sëñ Abdou Khadir day bu may xool bëgg rasulullah daal dama naan mi ngi mel ni baayam rek sëñ Tuubaa xam nga sëñ Tuubaa moom bëgg gi mu bëgg rasulullah yi danaa faral di wax naan suñ tegoon coupe du monde nag jeexal nay wax ñu ne coupe bii ku gën a bëgg rasulullah ya koy jël kon coupe baa nga Tuubaa maam yi sëñ Muntaxa ak sëñ Abdul Karim a koy jël ndax sëñ Tuubaa moo ne woon mahat mahabati al muxtaara sayiduna ubbil maxaaniya wal axlina wal walada bëgguma doom bëgguma alal bëgguma dara rasulullah yi laa bëgg demmi wa axli wa awlaadi fidaawu lahu abdan xadima lahu muskaani li sanada sama deret ci bopp ak sama ñooñu bopp jote naa ko rasulullah yi sallallahu alayhi wa sallam doom ju moom rasulullah yi la ko tuddee Mouhamadul Moustapha Mouhamadul Fadal Mouhamadul Basir Mouhamadul Amin Baara Mouhamadul Yadali boo dee ba ci Abdou xanaa xam ne ku ñu tuddee Abdou rasulullah yi lañ la tuddee keroog ba rasulullah yi waree alburaax yàlla di ko woo ca samaan ya keroog yàlla Abdou la ko woowee subhaanallazi asra bi abdihi moo tax nga dégg sëñ Abdoul Ahad Abdou Samad sëñ Abdoul Khadir ndeysaan sëñ Abdul Muhayminu Abdourahman borom dër bi Abdoulahi ñoo ñu mu tudd leen doom ba ci Serigne Saliou nga xam ne rasulullah yi la ko tuddee Saliou
siiw ci turu rasulullahi naqiyun taqiyun salihun wa huwa musrihun basirun liman lay bi la xusum ba ci Mouhamadul Moutada mi caat mi kon Alaaji Abdu bu ne sëñ Abdou Khadir Mbacké bëgg gi mu bëgg yonent bi du ma ko tëkkaleeg kudul baayam wa kaana kal xadimi fi mahabbati xayril barid sa fi umati ñoo ngi jëm ci màggalam ga le 3 la noo ngi ñaanal Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne mooy xalifaam yàlla yàggal ko te wéral ko te defal ko tawfeex Madul Muntaxa xam naa loolu nu yemandi fe rek ci sëñ Abdou Khadir te dellu siwaat ci leneen géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be